ko nuyu champion ñu ngi lay ziar. man ngeen wàccee seen. nee na instant bi bëre bi bu gaawee arrangé na ko bu yéexee arrangé na ko. non nañ bàyyi ba jour ba yàlla baax na. mais gis nañu Sa Thiès dafa mel ni ku ñeme Eumeu Sène. non yàlla baax nañ bàyyi ba jour ba yàlla na yàlla defal ndam rek. non nan ngeen gisee la rek. kontaan gis nañu seen adversaire la nee na loo leen indi arrangé na ko. 10 heures. tey soob rek kooku màggat na. mais démb dañoo dem Pikine gis si Eumeu Sène benn confiance nan ngeen mën a jàngatee loolu. moo day. est-ce que Sa Thiès pare na. moo ñun dañoo pare fépp. mbokk yi Guédiawaye nee nañ Sa Thiès pare na mbokk yi ñu ne génn ñu ngi nii di dem terrain golf ànd ak Yacine Ama TV fas yéene leen toppal Sa Thiès mbokk yi ñu ngi nii topp leen combat baa nii. ku wax Sa Thiès na Cheikh Barkil ku wax Balla Gaye na Cheikh Barkil démb ñu jóge Pikine dégg fa lu doy waar nan ngeen waajee. waaw nu ñu waajee mooy jàmm ak salaam ñëw ak confiance waajal suñu combat tey suñu open press la suñ si jógee ci combat bi lañ jëm ñun pare nañ ci tous les plans. mais dañoo gis seen adversaire dafa wàññi poids est-ce que nekkul bëre bu gaaw bu nekk ci yéen la bëgg a corriger. loolu jaaxul si lañ gën gaaw si ñun sax. mais Cheikh est-ce que am ngeen yaakaar combat bi yàgg. combat bi bu yéexee rek ci moom la day fekk muy daw mais bu taxee dëggal boppam bu man kii. man Cheikh dafa am lu ma jaaxal démb dama dem Pikine xale boo dëkk micro ñu ne lamb ji jeex na ma teg ni pala yam tey ma ñëw góol bu mu gën a pire. mais lamb ji seen côté la jeexee parce que xam nañ ne Eumeu Sène day daanu. laa ilaaha illallaah Cheikh nga ni ma lan. laa ilaaha illallaah. allahu akbar nga ni ma ama bu dëggalee boppam ñu door ko mu daanu. waaw loolu dafa leer ñu ne saa bi pare nañ pour tous les plans. jàppale ki la ñu noonu. Balla Gaye 2 ànd ak fan si club 100% Sa Thiès ànd ak waa Aziko ànd ak suñu mbokk taalibe ñoom Papa Wale ñoom la gars daal maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax ni mbër moo egsi nii moo tax instant bi amuñu temps mais combat bi jàppal ni jeex na ba pare. jërëjëf ñu ngi lay siyaar. dégg démb ma demee Pikine dama xamul ne waxi far ngeen ko teg wala seen mbër moo pare wala dañ leen téye yéen waa Guédiawaye. non suñu mbër xale la te dañu toll fu mu toll nii Sa Thiès roi des arènes ñu xaar ci moom. mbokk yi ñoo ko déggandoo. ñàcc waay bi nan ngeen waajee. waaye xel mu dal. Xadim dañoo gis tey ngeen génn open press bu mucc ayib bool bu sidd foo sànni mbaat mu toj ma gis ay champion ku si mel ni Lirou Diane ku si mel ni Sokosim ba dégg naa sax ci weewu ba ñu ne Balla Gaye numéro 2 mi ngi ci yoon bi ñu ni Sa Thiès nan la waajee ak yéen est-ce que pare ngeen ndax lu waay dem jaay tey mu la. bu gaawee ñun la arrangé bu yéexee ñun la arrangé ñun ñooy xale. waaw dama dégg ñu ne Eumeu Sène bépp mbër bu ko mos a négliger da laa daan est-ce que ni ngeen di waxee nii meloo la ni ku négliger adversaire bi ndax démb ñi ngi woon Pikine te gis nañ ko. négliger wuñ ko ñun ñooy xale Cheikh te sport xale te ñun gi ñu am xam nañ ko. Yacine Ama TV ñoo ko dégg lu ma déggoon Pikine tey dégg naa lu ko raw Guédiawaye ay waay rendez-vous le 5 daan Balla Gaye 5 avril 2015 28 février 2018 mu daan la nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 Sa Thiès lutteur le plus rapide de l'arène ne ko réel yaa daan Boy Ngaay yaa daan Lac Rose yaa daan Reug Reug tey war a jàkkaarloo ko Eumeu Sène porte bi nga xamante ne Salif tey boo ci génnee sa diggante ak Modou Lo moom la picc yi di sab waaye ay ka ngay dajel bëri expérience mbër mu naqaree bëreel Yacine Ama TV moo leen seeti bëgg waxtaan ak yéen ci combat bi ni ngeen defee seen open press ak ni ngeen waajee. waaw noppi nañ pare nañ instant yi moom la 5 rek la ñuy xaar la 5. ma dégg naa ñu ni combat bi Eumeu Sène nee na bu gaawee arrangé ko bu yéexee arrangé. na taxaw rek ñun ñooy xale lamb lu mu gën a diire ñun lay arrangé xale lañ. ko xam nga lu ma jaaxal Guédiawaye yëpp benn wax ji la ñuy wax dama dégg ngeen naan pare ngeen est-ce que du pour jeunesse wala da ngeen pare. dañoo pare xale day pare. ay dimanche Baye Ndiaye production mbokk yi xale yaa ngi noonu. waaw pare nañ. man tey lu ma gis Guédiawaye daf non c'est normal. bis bee ko toll wala lan la. non bis bi moom moo ko toll ñoo ngi ñaan yàlla daal dimanche yàlla na yàlla ànd ak ñun. est-ce que seen combat ak waa ji mën nañ fi xaar mbapat bu ñëpp di xaar ndax dañoo ne ñaari technicien de l'arène ñooy. combat bi man maa la wax tey ku ñuy daan top 5 bi lay dugg te yàlla na Sa Thiès daan. waaye dégg nañ ko ci góol bi si mais dañoo gis Eumeu Sène dafa wàññi poids nan ngeen paree lu. jërëjëf jërëjëf commissaire a ngi noonu. oh dem naa open press bu ne mais mosuma gis lii seen naa fi champion bu mel ni Sokosim ñu ngi koy nuyu kenn du moom Sa Thiès a ngi noonu Salif Sa Thiès a ngi noonu Salif. non dañuy ñëw pour daan ko moom incha allah rabbi. dañoo gis seen adversaire dafa wàññi poids. ah ñun loolu gisuñu ko moom rek. ah mais dañoo gis ne Eumeu Sène démb ñi ngi woon Pikine dafa wàññi poids ndax Sa Thiès dafa gaaw est-ce que wàññi poids boobu yéen arrangé na leen ci Eumeu Sène. ah ñoom lu mu def baax na. pare ngeen. ñu pare nañ fépp. waaw man dama jaaxal ba ma duggee Guédiawaye ba tey ku ma laaj ñu ne ma pare nañ da ngeen ko teg ci fukk jeunesse wala ci dëggantaan ngeen ko teg pare ngeen. dëgg lañ ko teg moom pare nañ. combat bi boo leen daanee Eumeu Sène fan la leen mën a yóbbu. instant yi ñun ak ñoom nekkatul dër bi ndax ñoo leen mën ci football ñoo leen mën ci bëre. waaw mbokk yi ñoo ko déggandoo tey fii ci Guédiawaye Golf Sud Yacine Ama TV moo leen toppal lii mbokk yi xool leen mobilisation bi. bon nag Eumeu Sène woon li ngeen nangu champion mais combat la ci combat parce que Eumeu Sène daa am lu mu def Guédiawaye te boobu da ngaa war a jënd tey. nan ngeen waajee.
waaw mais pare rek di ñaan yàlla yàlla may ñu ndam rek waaw lépp lu ñu def mooy day ñaan yàlla may ñu ndam rek wax gan gi moom sonal nañu trop waaw dara rek. mu dañoo gis dernier jàkkaarloo bu ñu mujjee def Eumeu Sène taxaw 2S na Eumeu Sène nee na mi ngi ci digg dooleem te sooy xool Eumeu Sène ba mu dalee bëre yàgg na moom nag dañ taxaw mu ni mi ngi ci digg dooleem est-ce que wax jooju xawul am lu mu def ci yéen. non non habillage la rek habillage la rek daa defar ci kaw rek mais si biir dara néew fa te kii ku ko xool xam ne pare na te yàlla suñu borom dinañu may ndam. dañoo gis seen mbër ñëw ak confiance ñu gis vivacité rapidité athlète gis Eumeu Sène wàññi poids kon est-ce que ragaloon yéen ñaar ngeen damee ci biir bëri. waaw xam nga booy bi boobu ba léegi dañ naan booy bi bërëm nii wala bërëm nee indil nañ ko ku nekk mu daan ko waaw fu mu toll nii nag ba léegi nangalu ñu ko bërëm mbër yi fi nekk si lamb ji moo leen daax bëri. seetaan naa digganteem ak Nékorel man seetaan naa digganteem ak Jordan man seetaan naa digganteem ak Lac Rose man seetaan naa digganteem ak Boy Ngaay man seetaan naa digganteem ak Reug Reug man seetaan naa digganteem ak Boy Niang moom Sa Thiès. waaw déggoo lu ma la xam nga mooy li ma la wax rek xam nga mbëru mbapat yi ba ñu ñëwee ba léegi dañ leen favoriser te booy bi moom chaque jour mu wone ñu bañ a gis bu xaj na bii moom dinañ ko tam. laa illallah mbokk yi loolu lañ leen indiloon waa Guédiawaye pare nañu oh quelle ambiance. dañoo gis ngeen dem ci bis bu rëy seen diggante ak Eumeu Sène dañoo gis ngeen dem ci bis bu rëy ci seen diggante ak Eumeu Sène ngeen dem ci bis bu rëy ci seen diggante ak Eumeu Sène nan ngeen waajee. waa sant yàlla julli si yonent bi di ñaan yàlla may ñu ndam. waaw mu nekk combat boo xamante ne ñoom ñaari mbër yëpp seen dernier signature dañoo téye seen bopp dañoo bañ a wax est-ce que ragalante wuñu lan la. non du ragalante ne stratégie la kee mag la moo gën a jiitu Sa Thiès si làmb. dëgg la donc Sa Thiès tamit da koy fekk si stratégie rek mais làmb bi lépp mooy bi joué bu arbitre bi ne prime. mais dañoo dégg ñu ne mag la mais moom nee na mi ngi ci digg dooleem tey la ëpp doole loolu xaw ñu jaaxal. waa loolu stratégie la xam nga tey Tapha Tine lan la waxoon Balla Gaye bi muy bëre moom dinaa dóor ba say mbokk jël samay loxo. est-ce que Tapha ak Eumeu benn la est-ce que Tapha ak Eumeu benn. non Eumeu lu mu nekk dëgër mënu ëpp Sa Thiès. yow loolu nga yàgg. mais dañoo gis mu daan ay poids lourds yu ëpp Sa Thiès ku mel ni Serigne Dia Bombardier. Bombardier déggul bëre. ak yëkk la boo xam ne maanaam mu dem wala dugg rocceeku. dañu wax ni ma déggee ngeen wax ni yéen pare ngeen daal. bi bien sûr di ñaan yàlla taxaw ñu rek jàppale. waaw kay ñoo ko déggandoo gis ngeen li xew tey ci Golf Sud bi. daa mel ni yow dama ne Guédiawaye am na bis mais am nga bis ndax da ngaa bëgg Balla Gaye 2 ak. waaw am naa bis waaye yàlla na yàlla suturaal. liiru ngeen dem ci bis bu doy waar Baye Ndiaye Avance tëggu ko ngeen seen diggante ak Eumeu Sène nan ngeen waaj. pare nanu xale bi dañ ko yónni yàkkamti ko. Eumeu Sène de. ku dig lu ko waa Guédiawaye dig. waaw mais dañoo gis. la mu indil ñu ko bi. gis seen adversaire wàññi poids na yéen da ngeen gaaw est-ce que bàyyi ngeen ci. baax na ci bàyyi nañ ci xel lépp na baax incha allah yàlla baax na. waaw dégg nga Lirou Diane ngi noonu ku bëgg Guédiawaye mi ngi nii. laa ilaaha illallah mbokk yi ñoo ko dégg xale yaa ngi nii damay defaat combat ci ñoom. Ablis ku pare na làmb ji aussi tamit di ko ñaanal. dugg si ak confiance fii ci biir open presse bi Guédiawaye rawatina Golf Sud bi. non mais c'est normal xale la quoi xam nga moo gën a nekk si xale si làmb ji. bu baax ñu ngi lay ziar. billaay wallaay affaire leer na de. maa ragaloo leen tiitoo leen. tiit dama ne tiit sa monsieur ñu bàyyi làmb. gën ngeen yàmb bi yàgg. non dañ koy daan billaay. saa gën a fete xale moo ko ëpp doole moo ko gën a gaaw daa ko bëre. Eumeu Sène duggoon Guédiawaye am lu mu fa def duggaat fa am lu mu fa def ne ma dem fa démb mu ne ma 3-0. non 2-0 foo la yem tey xale bi pare na revanche bi pare nañu fi yàgg incha allah saa dina ko duma dina ko daan bu neexee yàlla. xale la am na doole am na xam-xam te mbër kaamil la. yaakaar ngeen làmb ci kaw. si déggoo lu ma la dafay fekk muy daw mais bu taxee du amee minute déggoo ma. léegi la dimanche 5 mai. instant mi ngi def dernier réglage ànd ak ay mbokkam seen nañ fi Badara nag doomu ndayam foo tuddee Sa Thiès tëdd ko bu dee am nañu abse si moom dinañ jéem a xool nu ñu jotee ci moom. Dia Cinéma TV ànd ak yéen ci ay vidéo la ilaha illallah ay Sa Thiès Sa Thiès pare na la ilaha illallah ay 5 mai 2024 dimanche ay dimanche ci heure bi la ilaha illallah oh bu dem Guédiawaye kenn du nooyi nga dem Pikine kenn du nooyi pare ñu ngi lay ziar n'est-ce pas sant nañu. nan ngeen waajee seen combat waaw ndam rek ndam incha allah. ñu gis ni ngeen waaj mais tey daa mel ni da ngaa timide waxoo lan moo xew nekk incha allah ndamay. n'est-ce pas. ko dara gis Sa Thiès du dëgg pare nañ comme d'habitude rek. gis ni seen adversaire dafa wàññi poids te dernière signature chaque jour mi ngi naan moom Eumeu Sène naan dafa bëgg Sa Thiès ñëw bu leen ko bàyyi mu ne leen est-ce que nekkul piège bu mu leen di tendre waaw mais mënuñoo tendre piège Sa Thiès moom mooy diriger mooy def li mu war a def
mais dañoo gis démb Boy Niang ci wetu Eumeu Sène est-ce que loolu noonu mën ngeen si concentré wu balaa muy nekk benn bataille psychologique boo xam ne dina see si yéen. lu ci Boy Niang du ci Eumeu Sène. waaw loolu moom dëgg la. tegalgal ubbi lu ci Boy Niang du ci Eumeu Sène lu ci Eumeu Sène du ci Boy Niang. mais est-ce que xam ne lamb ji boo leen ko daanee fan nga leen mën a yóbbu ndax nee nañu yow yaa daan Boy Ngaay daan Lac Rose daan Jordan daan Nekorel daan Reug Reug Mita te diggante bi nga xam ne war nga fëgg roi des arènes lii moo la koy may kon est-ce que xalaat nga sax pour jéem fa perte ñu gis ne lamb yi gën a gaaw Sénégal yow yaa ko bëre mais ki ngay bëree numéro à légir est-ce que bàyyi ngeen ci loolu xel non lamb ji du mat 5 secondes. allahu akbar mbokk yi da ngeen lu buuse wax lu mu ñu wax dañ koy gëm ku dégg Sa Thiès Balla Gaye rek dégg ko ba mu jàppee ba tey bàyyiwul yàlla na la jik tey yeneen amiin des na maaleykum salaam. dañoo ñëw gis seen doomu ndey wala jàkkaarloo ko Eumeu Sène nan ngeen waaj waaw mais ça na ñëw def li ko war rek Eumeu Sène mag la ñëw jëlee ko fi. dama dégg Eumeu Sène dañ ne jàkkaarloo mu ni moom mi ngi ci digg dooleem nan ngeen déggee loolu waaw mais ba la neex boo nee moom màgget bu la yàlla dénkee kantan nga taxaw ne yaa ngi sa diggu doole mais xale borom fanweeri fan ak borom fukki fan mënuñu yem loolu moom foo dem moo fa am saa nag na ñëw gaan def li mu war a def bañ a xalaat lii bañ a xalaat laa ñëw def li mu war a def jóge ma dégg seen adversaire mu naan bu leen teeloo Sa Thiès boppam dañ ko bàyyeeg mu ni nam Sa Thiès daful gën a jàpp ko xam ne la ko war yebul gaa yi sax yebul gaa yi buntu bii bu ko daajiwul ñoo koy ñuusal suñu bopp moom daful gën a jàpp ko xam na lu ko war xam na lu mu war a def Eumeu Sène lu muy moytu Eumeu Sène loolu leer bu dalee sama kaw Eumeu Sène waaj bu Eumeu Sène dalee si kaw waaj lu muy xalaat Yacinema TV